إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jërëjëfati Cheikh Baye Laye Gueye, initiateur de ce grand événement. Chers Mouhadam, chers honorables invités, bonsoir. Je vous transmets mes très humbles et respectueuses salutations de la plus pieuse des manières possibles. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, nous revoilà encore une fois réunis dans la nuit du détenteur de la tariqa Tidjaniya, Ya Seydi Aboul Abbasi Khadmul Wilayati Sultanul Wilayati Babul Wilayati Miftahul Wilayati, notre acharite et juriste Malik. Jërëjëfati Cheikh Baye Laye Gueye, initiateur de ce grand événement. la wexte jëftuhu taratuhu an hadrati. Cheikh Tidiane mu ne sama taalibe su kiiraay doxee sama diggante ak moom dinaa ko dàq sama pays bi. kon su fekkee ne Baye wax na ne moom musta tàqali ko Cheikh Tidiane, kon ñu ngi am yaakaar ne taalibe Baye waxtu wu nekk ñu ngi ànd ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ñu ngi ànd ak moom ci sirroom, ñu ngi ànd ak moom ci léppam. lu tax fa cheikhi sirruhu ahda li ahbabin walil aada sumuman summa lil abdaani imdaadan bi ihsaanin. loolu la Baye wax. Baye mu ne sama sëriñ Cheikh Tidiane mbootam mi may na ko soppeem yi. soppeem yi mooy ñi nga xam ne ñoo ko bëgg, waaye ak ñi nga xamante ne ay taalibeem lañ, ñoom ñëpp soppee Cheikh Tidiane lañ radiyallahu anhu. Baye mu ne mbootam mi nag, te mbootu Cheikh Tidiane mooy mbootu wilaaya rek, mu ne may na ko ñi nga xamante ne ay soppeem lañ. mu ne waaye noon yi ñoom poson la leen jox. lu jar a bàyyi xel la. lu tax mu jar a bàyyi xel mooy ndeke soppe Cheikh Tidiane yi soo leen bëggee bëgg nga wali yàlla. su fekkee ne Cheikh Tidiane wilaaya mooy mbootam, te Baye wax na ne ku bëgg Cheikh Tidiane rek mu jox la mbootam, mu may la mbootam, kon képp ku bëgg Cheikh Tidiane rek wali yàlla nga. kooku nag war nga góorgóorlu ba bañ a noonoo ak moom, wala nga bañ ko, wala nga bañ a am benn comportement boo xam ne nooneel lay firi sa digganteeg moom. lu tax? ndax li yàlla waxoon ci hadis ba, man aada li waliyan faqad adantuhu bil harbi. ku noonoo sama wali rek man déclaré naa la guerre. Baye nag radiyallahu anhu moom moo ñu xamal Cheikh Tidiane, waaye ginnaaw bi nga xamee ne itam Cheikh Tidiane yi moom moo ñu déclaré woon Baye radiyallahu anhuma. mu nekk wali boo xam ne mboolem lu mu mës a wax taalibe yi teg nañ ci bët. bokk na ci rek taati faydatuna ala ashaabi, fayda dina ñëw ci sama sahaaba yi, loolu ñun teg nañ ci bët. bokk na ci waxoon na ne bis bu ma génnee àddina Seydi Mouhamed Ghali moom mooy jullee, te ba muy génn àddina fekkut fa Seydi Mouhamed Ghali. am ñoo xam ne ñu ngi ko ci daan jam ne waxoon na kat Seydi Mouhamed Ghali moo ko jullee te Mouhamed Ghali nekku fi. loolu nag mu nekk lu doy waar. ginnaaw ba nga xamee ne jullee nañ ko, ñu denc ko, bañ ko dencee diirab jamono nga gis ne Seydi Mouhamed Ghali jóge ko Makka ñëw Faas ngir ziyaare si ko, waaye mu tombeek comme moom Cheikh Tidiane yi avant mu génn àddina dafa waxoon Seydi Ali Tamasini, sama doom yi bis bu ma génnee àddina nag leen delloo ci Sahara ba mooy Algérie, buñ fi nekk mukk
ginnaaw ba leen Seydi Ali Tamasini waxee ne nañ ànd ñu ñibbi ginnaaw bi Cheikh Tidiane làqoo ñoom dañoo gàntal Seydi Mouhamad Habib ak Seydi Mouhamad Kabir ñu bañ waaye nga gis Seydi Ali Tamasini ku yàlla mayoon ijaaba la mu jàng benn fatiha benn salaatul fatihi mu tawassul ci barke sëriñam yàggu dara doomu buur bi gis Seydi Mouhamad Kabir mu ngi war benn baxla mu ne ko sa baxla bii laa soxla nga abal ma ko mu xam ne baxla bii su ko abalee moom dootu ci jotaat moom Cheikh Tidiane mu gàntal ko bi mu ko gàntalee doomu buur bi Seydi Ibrahim mu bind baayam Sultaan Souleymane taalibi Cheikh Tidiane la woon moom itam moo joxoon Cheikh Tidiane Daaru Miraaya bi mu ko bindee lettre woon ko ne ko doomu Cheikh Tidiane yi nee nañ dañoo bëgg a ñibbi ca Sahara ba léegi nag buñ génnee ci kër gi Daaru Miraaya kan laa koy jox te fekk loolu amut Sultaan Souleymane ne ko joxal ma ko diw mu jël lettre boobu Sultaan Souleymane tontu ko moom doomu buur bi mu won ko ñoom Seydi Mouhamad Kabir ne leen sama baay nee na ngeen génn kër gi dafa am keneen ku mu koy jox Seydi Mouhamad Kabir moom ak Seydi Mouhamad Habib ñu xaw a mere doomu buur bi bal ñu mere mboolem ñi nga xam ne nekkoon nañ foofu noonu ñu ne duñ dem bàyyi fa Cheikh Tidiane yi dañ koy sulli dégg nga yenu ko ànd ak moom wax nañ ne booba Cheikh Tidiane yi mu ngi am lu tolloog juróom-ñeenti weer ci suuf wala am nañu wax juróom-ñaari weer ci biir suuf ci la Cheikh Tidiane amoon ci biir suuf ñu sulli ko waaye wax nañ ne keroog bañ koy sulli am na pont bu jam tànku Cheikh Tidiane ba tànk bi génnee deret koo xam ne sul nañ ko lu tolloog juróom-ñeenti weer ñu sulli ko pont jam tànk bi génnee deret xam ngeen ne kooku deewul woon waaye ci jamono yooyu ci la Seydi Mouhamad Ghali ñëw Faas tombe ci dégg nga moom moo ko defaraat moom moo ko jullee kon li Cheikh Tidiane doon wax ne bis bu ma dee Mouhamad Ghali moo ma jullee kon dee gu njëkk gi ñu waxoon ne dee woon na booba deewut donte suul nañ ko waaye li lay xamal ne deewut mooy néew du am deret te moom bi ko pont bi jamee deret génn na ci tànk bi ba noppi itam Seydi Mouhamad Ghali moom moo ko defar jullewaat ko moom mooy ñaareelu suul biñ ko suul moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu kon lépp lum ñu mos a wax rek teg nañ ci bët. alhamdulilah jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu nga xam ne ñu wax ne lu yëngu lu nekk rek li ko yëngal moo ko ëpp doole te Baye jàngale na saa su ne doole Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu wax ne kullu sirrin fil baraya maddahu sirru Tidiane ba tax na tey guddi gi rek boo xool jaami yàlla yi fi daje te Baye mu ne am na ñoo xam ne innahum qawmun laa yashqaa bihim jalisu am na ñoo xam ne ku toogoole ak ñoom rek texe goo xam ne texaat di du ci bokk tey ku gis cilmaay yu rafet yu leer yi la alxuraan wax simaahum fi wujuuhihim min asari sujuudi nga xam ne dëgg-dëgg sama yaay ndeysaan rahmatullahi alayha su ma rewaan Medina ma ñëw ma ne ko yaay Medina ñoo rafet ay nit mu ne waaye ngel la yóbbu sa baali Medina nuñ mel rek neex na la ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin kon ñu ngi nokkel ñëpp duñ mun a lim waaye kenn ku nekk fi teew rek ñu ngi lay nuyu di la wàccee sa wàccuwaay di la wax marhaban di la wax bisimilah di nuyu Chérif nga xam ne jotaay bi jotaayam la saa su nekk muy ànd ak ñun di ko teewe si di ko bokk ak ñun di nuyu ñi nga xam ne ñooy parrain ci jotaay bi ak marraine yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen ñaanal yàlla tamit bu baax a baax di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne bis bu màgg la bis bu bëri ay may la bis bu bëri ay leer la comme niñ koy waxee saa su ne yàlla moom dafa tabe ba su ootee rek dafa nar a maye dafa tabe ba nga xam ne su ootee rek maye lay def te li ñuy wax ku yàlla nar a may nag mooy fekkee fu yàlla di maye sëriñ bi daf ñuy jàngal
man raaba chamu ku ñëw rek sa wàll ñu jox ko keneen olof daf koy léeb ne xejji xojju dina jël cërub xejji ki teew dina jël cëru koo xam ne moo waroon a am waaye ñàkk teew moo ko xañ kon ñu ngi ndokkeel képp ku teew ci jotaay bi ñu ngi nuyu tamit sëriñ bi Maam Alaaji ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ndokkeel di ko ñaanal yàlla di ko ñaanal yàlla may ko fan bu gudd te mu ànd ak wér ci barke Cheikh Ahmed Tidiane barke Baye di nuyu tamit suñ soppee Cheikh Abdou Ndaw ñu ngi ko nuyu bu baax a baax a baax a baax di ko ziar buñ limee rek duñ matal waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen ziar bu baax di ndokkeel tamit ki nga xam ne mooy Baye Demba Sy nga xam ne dafa ñëw rek ñu jël micro bi jox ko ci jotaay boo xam ne waajaloo ko sax loolu mooy li Baye jàngale wax ne xat xassani bil ilmi wa tasrifi in xultukun yakun bila tasfi dégg nga kon Baye dafa wax ne man damaa dem ba dajee ak jëmmi xam-xam waaye damaa boole xam-xam bi ci kayit yi ak xam-xamam mos lépp laa boole dëgg-dëgg li mu fi wax tey yaakaar naa ku doon gëstu ay weer sax doo mën a wax lu toll li mu wax waaye loolu yëpp day jàngale karaama Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu kon sëriñ ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la ñaanal yàlla bu baax yàlla yokk sa xam-xam yokk say leer ñu ngi ndokkeel tamit nga xam ne mooy wayjuru Baye Abdoulaye Guèye ñu ngi koy ndokkeel bu baax wayjuram yu góor ak wayjuram yu jigéen ndax dëgg-dëgg yaakaar naa lii ni yombul lii nekkul lu ndaw waaye nag ku xam ay wayjuram rek di nga xam ne lii ci ay wayjuram la ko jëlee ndax maamam bi nga xam ne moo jur baayam kooku taalibe la woon ci Taïba Niangène nekk benn taalibe maam Seexu bu jeex bu bëgg yàlla bëgg Cheikh Ahmed Tidiane nga xam ne ñun ñi ak li ñu ñàkk solo yëpp bu ñu mosaan ñëw fekk ko buntu këram mu toog day naan ñokket jël sees bi ànd ak ñun dugg ci néeg bi woy Ibou Diouf yu bëri man ci maamam laa ko mu kolee mu nekk ku bëgg Baay ku jeex ci Baay koo xam ne nettali dañ rek ne dafa am benn bés boo xam ne maam Seexu radiyallahu anhu dafa am gan dem dugg ci géttam jël nag bi gën a mag ci gétt gi daal di koy jël fajee ko ay soxlaam ñi taalibe yi mel ni man yëpp naan kii de day wane ne taalibe la waaye tey bu ñëwee dina am problème ndax kii am na ay nag jëlul ci nagam ndax ñëw ci géttam jël nagam bi gën a mag di ko jëfandikoo mu ñëw rek classe Alaaji Guèye gi yëpp daal di koy songu ni ko waaye yow maam Seexu sa nag ba la jël nangam mu ne alhamdulilahi rabbil alamin ndax comme que jël na sama alal def ko comme alalam rek loolu mooy muridu saadix iza saddaxal muridu saara ayn ustaas yi ñooñu ñooy ay maamam ñooy ay baayam baay bi ngi nii bokk na ci ñi doon liggéey ci jumaay Taïba Niangène ni bokk na ci ñi doon liggéey ci jamonoy jumaa ji nga xam ne mooy jumaay Medina Baye liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu kon li Baye wax ne inna alladina qaddamuni naalu muraadahum saadatan wa maalo dëgg-dëgg kon feeñ na ci ki nga xam ne mooy Baye Abdoulaye Guèye parce que bi mu juddoo ba léegi dëgg-dëgg liggéey bu toll ni xaju fi kon liggéey baayam la ak ay maamam waaye ñu ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal yàlla bu baax yàlla may leen fan bu gudd ñu fekkee ci lu bëree ci barke Cheikh Ahmed Tidiane barke Baye ñu ngi dalal ñëpp nag ñëpp képp koo xam ne yaa ngi ci roon tànt bi rek ñu ngi lay wax bisimilah ñu ngi lay wax marhaban di la wax ne képp ku ko teewee ren rek yàlla na ko teewee déwén ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmed Tidiane barke Baye Niass barke allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. yàlla yàlla fay Abdallah man Cheikh Ibrahima Niass moo ma jubal ba saytaane amul ci man ca muy sëriñam fu mu ko tuddee ne sama sëriñ tuddee na ko ci boo demee ci Seydul Xalq da nga ko fekk fu mu ko méngalee ne sëriñam la waaye Cheikh Tidiane sëriñam la waaye am taalib bu am ni Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu moo lay xamal ne Cheikh Tidiane borom garaat bu màgg la ku kawe la ku foor la bàyyi mu ne wax na ko ñun ñëpp ñu ngi ko dégg mi ne toog naa lu yàgg di xalaat fan la Cheikh Tidiane mën a jaar ba mën a nekk sama sëriñ ba man maa gën ba mën a nekk sama sëriñ toog naa diir bu yàgg di xalaat loolu fan la Cheikh Tidiane mën a jaar ba gën ma ba mën a nekk sama sëriñ moo ko wax ñëpp a ngi koy dégg olof la band olof waaye mi ne gannaaw ga la ma ko yàlla xamal ba mu nekkee sama waasita ci li ma nekk rek wasaatatu boobu la ma tuddee ba mën a nekk sama sëriñ mi ne xam nga ne mëj suuf yàlla dana koy jëyee léeg-léeg ci yenn maqaam ba mu defee ne moom rek moo fi ne te wax na dëgg ndax ku dem ci péew yàlla boo xam ne moo am lépp moom lépp moom rek moo fi ne mu ne li ma amoon yëpp yow laa ko jox
mu ne da ngay wax ne yàlla may na ma loo xam ne mosu koo may kenn muy wax ba ci yàgg mu ne Cheikh Tidiane tey moo tax Cheikh Tidiane bàyyi nekk gi mu nekk taalibeem loolu ngay xamee ne Cheikh Tidiane borom garal la mu ne Cheikh Tidiane tey ku dégg turam tey doo sikki sàkk ne waliyu mat la woon waliyu mën a jëriñ la woon waaw dem na fu nekk Cheikh Tidiane moom mu ne dem na fu nekk dem na Makka dem na Madina dem na Algérie dem na fu nekk mu ne Cheikh Tidiane moom fépp fu mu dem dafa dem pour uti sëriñ pour jàpp ci moom Cheikh Tidiane moom am na taalibeem kon nangu ne na taalibe Cheikh Tidiane la Cheikh Tidiane moom am na taalibeem boo xam ne dem na fu gën a sori fu mu dem moom Cheikh Tidiane waaye taalibeem boobu mës ta dem fenn ba uti fa sëriñ fépp fu mu dem rek sëriñ si ñooy ñëw jàpp ci moom waaye loolu ci lan la ko amee ci tëbb ak Cheikh Tidiane yi moom la ko amee ndax nee na ñaari sëriñ rek laa am cheikhi fil batini mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu sama sëriñ ci zahir mooy alquran ak sunna te doo gis ku ma leen gën a dégg loolu la bindoon tafsir Omar Fouta ca njël ne ko ñaari sëriñ la am sama sëriñ ci baatin mooy Cheikh Tidiane te du ma tàqali koog moom benn laxza du ma tàqali koog moom benn laxza du ma tàqali koog moom tàqali koog Cheikh Tidiane benn laxza nag loolu maqaama for la moo tax jamono xewoon na jamono passé woon na am ñenn ñoo xam ne ñu ngi ko bëggoon a laal waaye mu ne leen man Cheikh Tidiane daf maa jege man Cheikh Tidiane daf maa jege man kenn mënu maa génne ci tariqa bi kenn mënu maa génne ci tariqa bi waaw waaye ñuy gërëm Cheikh Baye Laye Guèye di ko ñaanal yàlla guddal fanam yàlla may la wér yàlla def yàlla yàggal yàlla yokk sa mbëggeel ci Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ci barke Baye ñu ngi ñaanal suñu yaay Seyda Boussa Darame ak Tidiane yi yàlla guddal fanam yàlla may ko wér ci barke Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu lépp lu mu bëgg ci toppam gi ci taalibe mi yàlla na ko yàlla defal lépp lu ko taalibe mi bëggal yàlla na ko yàlla defal ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu bëgg rek yàlla na ko yàlla defal yàlla na ko yàlla may wér yàlla na ko yàlla may wér yàlla na ko yàlla may wér yàlla yàggal ko fi dëgg suñu yaay la jàmbaar la ci faydu bi bu demee ci péeb sëriñam da nga koy gis mu simmeeku nekk taalibe du soxla dara du bëgg dara nekk ci ron suñ baay Damka nekk taalibeem jébal ko léppam kooku jël léppam jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall kooku maam Ibrahima Fall jël léppam jox ko Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu kon yaay booy yàlla na fi yàlla yàggal yàlla guddal sa fan sa mbaax rek moo tax nga sant ñi lii waaye xam nañ ne bëgg gi nga bëgg Cheikh Tidiane bañ lay dàkkantelee ak Tidiane yi xam nañ ne xam nga Cheikh Tidiane am na loo xam ci moom te mën nga cee wax kon boo jëlee cër bi wax Baye Laye na ko joxal Maam Alaaji mu def waxtaan bi loolu dëgg sa mbaax la rek nit nag mën naa maye lu nekk waaye maye darajaam loolu jafe la te yow sa daraja nga ñu may tey yal na yàlla yàggal la fi ci barke Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu sa taalibi bi ñu ngi lay seedeel la ku baax la ku bëgg Baye la kollëre lañ takkante ci Baye waxtu ne mi ngi koy sàmm muy Cheikh Baye Laye yal na yàlla guddal sa fan yàlla may la wér ci barke Baye mbooleem ñu fi toog yal na yàlla faj seen aajo zahiran wa baatinan bi jaay rasulillah waaye ñuy gërëm suñ Baye suñ kilifa muy Cheikh Abdou Ndaw di ku baax di muqaddami Cheikh Ibrahima Niass bu baax di ko xam ne fonk na taalibe Baye yëpp xeebulul kenn bésam ñëpp daf leen takkee rek def leen ñi benn ku nekk rek Baye lay xool ci yow ku ne rek Baye lay xool ci yow xeebul kenn jikko ju rafet la ko yàlla may rafetal na jikko ànd ak bépp mbindeef muy Cheikh Abdou Ndaw yàlla fay ko yàlla may ko wér dëgg ku ko gis da nga xam ne taalibe Imam Hassan Cissé xaqan la te ku nekk taalibe Imam Hassan Cissé amul sikki sàkk ne taalibe Baye xaqan la am na wiraasa ci moom am na ay mbóot ci moom am na lu ne ci moom jikko yu rafet yi ne ci Imam Hassan Cissé mi ngi ci moom fekkee tabe boo demee da nga fekk mu donn ko ci Imam Hassan Cissé fekkee yaatu la ubbil ñëpp kanam boo ñëwee da nga ko fekk mu donn ko ci Imam Hassan Cissé fekkee rafet jikko la ak mbaax léppam mi ngi dafa tabe ci léppam Cheikh Abdou Ndaw yàlla na yàlla guddal sa fan yàlla may la wér yàggal la fi jotaay bi mënoon ngaa ñëw rek dem te boobaa dañ la koy nangul ndax kilifa nga fi mu ne ci faydu bi waaye kilifa nga ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane fi mu ne waaye da ngaa ñëw rek bu la neexoon dem bu yàgg ñëw ndokkeel Baye Laye rek dem waaye da ngay wane ne bés bii sa bés la ndax ni Seyda Boussa Darame bëggee Cheikh Ahmed Tidiane Baye Laye bëggee Cheikh Abdou Ndaw noonu la bëggee Cheikh Tidiane fuuf léppam Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu dafa bëgg Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu am ci cër bu la kon moo tax guddee Cheikh Tidiane la moo tax mu teew yàlla yàlla guddal sa fan yàlla may la wér yàlla yàggal la fi ci barke Baye yàlla yokku la wërsëg zahiran wa baatin boo amee wërsëg xam nañ ne taalibe Baye kenn du sonn la Oustaz Ahmed Ba taggee woon
ne danga koo yéem ci tabe ñu ngi ñaan yàlla yàlla yokk sa wërsëg zahiran wa batinan ci barke Baye. ñu ngi gërëm Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Haydara ahlu rabbaani ahlul Quran ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam maye wér jotaayi Cheikh Tidiane guddeeg Cheikh Tidiane seti yonent bi teew seti Cheikh Tidiane teew loolu sant yàlla bu baax la gërëm Cheikh Ibrahima Fall Jamil di seti Maamira Fall ak mboolem muqaddam yi fi nekk ak suñ baay ji nga xam ne suñ wëllëre baay la woon di bàyyi Cheikh Baye Laay ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam maye wér mboolem ñi fi teew yàlla faj seen aajo zahiran wa batinan bi jaay rasulillah yàlla nañ fekkee déwén ñu ngi ñaan yàlla réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm bi jaay rasulillah képp ku fi indi aajo yàlla na ko yàlla faj ku ci duwul mooy yàlla képp ku fi ràgg yàlla na ko yàlla saafara ku fi ràggale yàlla na ko yàlla saafara ku fi am aajo bu mu mën a doon yàlla na ko yàlla faj ci zahir ak ci baatin ci barke Baye ñi gërëm Babul Hadara mi ñu ànd seeti Serigne Aliou Cissé la ñu ànd ak moom ci jotaay bi di suñu àndandoor di ku baax ak mbooleem ñi ñu fekk yàlla na yàlla fay leen ci barke. ñu ngi am mbégte bu baax ak contentement si jotaay bi nga xam ne dëgg-dëgg Baye Laye liggéey woo nañu ci lan ci dëgg-dëgg yokkuñu yiw ndax tuddante bi nga xam ne ñu ngi koy tuddante suñu biir du dara lu dul mayante yiw ñu ciy am contentement bu baax a baax bés bii nga xam ne dëgg-dëgg bésu Cheikhu Tidiane la ñu askanay leen ñu li nga xam ne dëgg-dëgg ay parrain lañ yaakaar naa ne may gënu koo yaatu. ñu ngi am kontante di teew si jotaay bi nga xam ne daaw teewe woon nañ kaddu gi nag ku ko waroon yëkkati rek mooy Cissé Baye mu ngi ne la toog nga xam ne wax dëgg yàlla contentement la am si biir ginnaaw bi nga xam ne tuddee nañ ko jotaay bi Ablaye Gueye da nga baax rek ndaxte daaw ñëw nga suñu xadara Pikine ne ma Baye la yow laa tuddee jotaay bi ren nga ñëwaat si jotaay ba newaat Cissé Baye yow laa tuddee jotaay bi loolu yëpp ngir lan bëgg lu rafet rek. ñun maam Ibra Fall daf ñoo jàngal ne su ngeen tee si jotaay ñun xamatuñ fa kàddu waaye nag dañuy ñaan ndigal rek pour wéyale suñu magu taalibe li nga xam ne sant nañu ko ci jotaay bi. waaw kay Baye Ablaye jërëjëf Baye Cheikh Ba wax na ne ñu wax la jërëjëf mu ne moom bëggoon na te jotaay bi waaye wéradi jëmm moo ko jàpp te fan yii yëpp ci wéradi jëmm la nekk mook soxnaam ñu ngi sàkku sëriñ si nekk si jotaay bi ñu ñaanal ko yàlla. di wax ni Baye Laye Gueye Zeyda Penda moo ñu yóbbante ci yow di wax ni kontaan na ba fi kontaan yem ndax foo nee Penda rek di nga ni Penda Cheikh Tidiane nga tànt bu toll nii tuddee ko gudd Cheikh Tidiane nga tuddee ko mu ni lot na ci fay la lot na ci teral la lot na ci gërëm la. gannaaw loolu maa ngi sant ñi fi teew ñëpp di wax ci kàddu Aïssatou Cissokho ñu gën koo xam ci Baye Diallo ci marraine yi la bokkoon ci la bokk mook délégation bi mu ànd délégation bi ñu ngi ci ràññee Mayram Seydi ak ñi mu àndal ñëpp xam naa su ma limee peut-être mën naa jum sax nag waaye délégation bu am solo la di wax na Laye Gueye Baye Diallo nee na mi ngi lay sant di la gërëm ndax wax dëgg yàlla am def nga loo xam ne nii moom la doom di defal waajuram ndax ku nekk xam na ne ci askan woowu nga bokk mënoon ngaa gëm ne sax peut-être ñi ay yaay lañ mais teraanga moom la doom sàkkoo di ko defal fu mu toll waajuram teraanga ji gën a rëy ci teraanga yi nag moom nga ko defal mooy teraanga guddik Cheikh Ahmed Tidiane nga boole ci ko boole ko ci marraine yi loolu rëy la ci moom nee na nga wax amiin te xam ne ci ñuy raw ci ngay bokk gannaaw bu say sëriñ gërëmee sant ñaanal la tam teewee ko moom itam mi ngi lay war ne la ñaanu yaay ak ñaanu waay jur ñaanu mbokk góor waa kër Mame Bambi Dieng dana ñëw incha allah te bu ñëwee da nga xam ne doole ñëw na. alhamdulilah. alhamdulilah nañu wax jërëjëfee Baye Niass ñu wax jërëjëfee Baye Niass ñu wax jërëjëf tey
yàgg nañ def guddi Cheikh Tidiane waaye tey dama am lu ma yëg loo xam ne mosuma koo yëg. am na marraine sax yu des waaye ñi ngi xaaraale ba ci kanam waaye damay gërëm suma sëriñ Mawlaaya yaa Seydi Abou Dramé Tidiane Dramé soose yaa ñu soosal bañ mel nii tey ma wax li may bañ ma wax ko mooy ñun ay tuxkati yàmba lañu woon ay naankati sàngara ñun loolu lañ nekkoon yaa ñu defar yaa ñu tere tux yàmba yaa ñu tere naan sàngara yaa ñu mooñ man yaay sama sëriñ man yaay moo suma sëriñ moo ma jox wetu Tijaan ci loxoom bisab alxames moo ma soob tarbiya ci loxoom bisab alxames mosuma sukk ci benn góor yàlla pour xam ci moom benn maqaama wala benn cër ci yàlla soxlawuma ko ku ma jëflanteel sax moo tax ma jëflanteek moom ñun yow lañ am ñun doy nga ñu ak lu mën a xew ñun baax na ñun bu fekkee la bëgg la daf ñuy alal yàlla li am ci alkaande yëpp na ko andi ñun yow rek lañ bëgg suñu fan yi buñ ko mënoon a rocc jox la ko yow nga dund ñun ñu dem wallaahi ñu def ko yow yaa ñu defar yaa ma waxoon ne bàyyi laay bis da ngay ñëw ku la yërëmoon dina la ñee bis boobu tey bi ñu nuyoo sëriñ bi mu ne ah tey da ay muxaddam laa am léegi amatuma ay taalibe booba bu ñuy génn ku nekk foo nekk da nga ko duggati pour am lu yore boo sol tey sëriñ bi dañuy sañse yaa ñu ko waxoon jërëjëf ñun benn may fëkkuñu dara tiitaluñu ñun yow lañ am yow la ñuy tiitaroo billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa yow lañ am te doy nga ñu lu mën a mel ñun baax na lu mën a am baax na ñun topp la lu ñuy jëriñ rek baax na ñun toppewuñu yàlla àjjana ñun toppewuñu yàlla safara dañuy topp yàlla lillaahi dañuy ragal yàlla ngir yàlla waaye ragaluñu yàlla ngir deneen loolu yaa ko def ci ñun sëriñ bi ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant bu baax ci turu famille bi yëpp loo commencé taaw ba ci caat ñëpp a ngi lay sant bu baax loo commencé maam ba ci sët ñëpp a ngi lay sant yàlla na yàlla guddal sa fan billaahi lazi laa ilaaha illaa sa tur bi dinaa ko jël yóbbu ko fu ko ñëpp yóbbu wallaahi ñëpp man ku ma xam balaa maa xam yaay ngay njëkk a xam bala ngaa xam Baay Laay yaay ngay njëkk a xam d'abord ku ma bëgg sa yaay moo tax nga bëgg ma am na ñoo xam ne boo leen waxee lu tax ñu bëgg Baay Laay dañ ne Baay Laay dafa bëgg sëriñam moo tax ñu bëgg te man lu ma bëgg ci lu ma wax ci barke yaa Seydi Abou Dramé Tidiane yàlla def ko ku weddi li ma wax fekk ma sama ruq bi ku weddi li ma wax fekk ma sama ruq bi muy feebar muy ñàkk lu ma bëgg ci barke yaay ma defal la ko ñun yow rek la ñuy xool ñees yàlla na yàlla guddal sa fan foofu su ma fay xewee dañ fay yàgg ndax liñ fay wax du jeex yaay ñun yow ñun ak yow dara du soppeeku dara du soppeeku sëriñ mënu ko bu xaaba mënu ko wàllu yi mënu ko yàlla sax mënu ko ñun ak yow ba ilaahi bi tabat barke Baay Ñas ñun yaa ñuy tax bu ñuy dox dañuy sëggi ku dajanteeg ñun sax da ngay sëgg yaa ñu may loolu addiya yaay jërëjëf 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 maa ngi sant bu baax sumay wayjur maa ngi sant suma pap maa ngi koy sant ñu ngi lay sant pap tey lii buñ ko amee yow la yow yaa liggéeyal Baay Ñas ñaq boobu du rogaat si jëmm ji mu mànd suñ jëmm yi moo tax ñu mën lii tey sa liggéey ci Baay Ñas moo ñu boole jëmm yi man dama xiiboonoon dama meloon ni kuñ waaji yóbbu xaybu feebaroon ba sonn appareil bi nga xam ne moom la yor di ci liggéey mu dem jaay ko pour faj ma kii bu fekkoon moom mooy alal kon ñun ñëpp ay xaafisul Quran lañu nekk jërëjëf yaa tax fu ñu dugg di fa àbb 16 wala leb 16 buñ ne la kër Gueye photographe duñ la laaj carte d'identité
jërëjëf yàlla na yàlla guddal sa fan demoon nga Fass daaw ñu ngi lay ñaan nga ziyaara jiitu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi gërëm suma yaay mi ngi nii toog papaam lañ ma tuddee yaay maa ngi lay gërëm maa ngi lay gërëm de yenn yi ku ko daj ndey ju liggéey moo la ko may genre or yi ku ci am sa ndey moo liggéey genre jamaa yi ku ko for jërëjëf maama I love you maa ngi lay sant jërëjëf yaa bari maa ngi sant suma xalifa Boucar Gueye Ibrahima Gueye ñoom ñooy sumay xalifa waaye da nga yaakaar ne sax man maay seen sëriñ maa ngi leen di sant maa ngi gërëm maa ngi sant sama rakk papa yëpp Baye Gueye Bambey Gueye Badiane Ndumbe Badiane Fatou Gueye ñëpp suba ba léegi ñu ngi fi maa ngi leen di sant di gërëm di sant nag suma xarit koo xam ne sama tippoo la. Baye Baba Diop nee na nga ñaanal ko dafa bëgg a tukki Baye Baba Diop. Baye Baba dina tukkee sama xarit muy Fatou Gueye kooku maa ngi moom ay tofo lañ daf maa bëgg ba daf maa rus Fatou Gueye maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm maa ngi gërëm nag Umul Arifina jugal taxaw ñu xool la jugal taxaw maa ngi lay gërëm yaay moo ñu ko tànn la woon muy suma soxna yaay moo ne woon kii jabar la jàpp ko bàyyil gaa yi te jàpp ko ba ma ko jàppee ba léegi rek cuuma ko ñun amuñ dara pantere bi mu wàcc boo lalee matelas bi booy dugg da ngay simi sa tànk boobu amuñ dara ku ñu waxoon ne dañ mel nii ay yaay daan wax ne njël benn wilaaya tuddul wilaaya de wu yaayoo la tudd yàlla baaxul ci xaritam si yaay laa ko déggee mu ne waa mère bi li muy wax lan la yàlla baaxul ci xaritam waaye booba lem kaani lay saf maa ngi lay sant suma soxna la sama xarit la sama soxna la waaye suma xarit la moom laa tuddee Umul Arifina numéro 1 gars yi naan ma luy numéro 2 bàyyi leen di ma laaj numéro 2 moom mooy Umul Arifina numéro 1 yaayu maay rafaar ak Baye ñes ah Baye daw Baye commando bu dugg foofu kii laa xam ci Umul Arifina numéro 1 numéro 2 nag numéro 2 baa ngi ne waaw mu ngoog sama maam jooju mooy numéro 2 maa ngi sant yi tamit daayira Tuhfatul Atfal maa ngi sant yi tamit daayira Naylu Mufaz maa ngi sant yi tamit daayira Koosi Fass bu Baye Daouda Diallo wallahi nit yu baax lañ du ma def programme te tuddeewu ma ko waa kër Baye Daouda Diallo du ma ko def ku ma xam ne man ku bëri yëngatu laa ku xamanteeg jaami yàlla yi laa ku xamanteeg politiciens yi laa soxlawu ma seen xaalis soxlawu ma ñu teew fii man fii Arifi rek laa fi soxla ñu ñàkk benn mbir jox la ko da ngay kontaan Baye Daouda Diallo maa ngi lay bëggee Cheikh Tidiane kontaan waa Naylu Mufaz waa Naylu Mufaz Yes.
waaw jërëjëf ma ñëw